bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement kon nag xam nga li nga war a def aimel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi comme ça ñoom tamit ñu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu leen siyaar baax a baax di leen jaajëfal ñëwaat si seen beneen numéro mooy naka ngay def ba transférer connexion internet yow mi nga xam ne da ngaa yor puce Orange nan ngay def ba partager connexion internet da ngay ñëw fii nii nga def dièse 1 2 3 4 dièse nga def ok boo defee ok nga xaar mu ñëw nga def option 2 nga utiliser mes services internet nga bës 2 bi envoyé. nga xaar nga ñëw si 2 bi mooy solde passe internet nga ñëw si 2 bi nga ok envoyé ok puis mu ne la je vais transférer une partie de mon passe internet fii nag il faut nga am crédit nag il faut nga am crédit 20 francs pour mën a partager connexion yow mi nga xam ne nga am passe internet ba nga xam ne am na ñoo xam ne moom day sàcc ci seen waajur yi passe internet ñoo dañuy appelé papa yi téléphone fexe ba jël si connexion waaye nag waaw fii nag boo ñëwee nga def sa numéro téléphone comme def 77 640 35 07 waaye fii nga envoyé boo envoyé fii nga ñëwaat fii nee la moom li nga mën a envoyé du romb 500 mots 500 mots du ko romb da ngaa tàmbali 500 mots jëm ba suuf mu mën kaa envoyé waaye bu jëmee bu weesoo 500 mots rek doo soo mën a envoyé loolu noonu fii na nga ñëw def ñaata nga envoyé ku def 400 la transféré 400 mots mu envoyé su ñu 400 mots après ma ñëw def code bi nga def 40 nga envoyé ça dem na 400 mots la envoyé fii nag beneen bi mooy naka la ñuy transféré bonus naka la ñuy transféré bonus yow mi yor puce Orange nga def dièse 999 dièse ok nga xaar mu ñëw bu defee fii mu ne transfert de bonus defe nga choisir numéro 77 640 35 07 nga envoyé mu laaj la montant bi nga bonus bi ñaata la fekkee ko 5000 nga def 5 francs envoyé même si tamit il faut nga am 20 francs crédit waaw mooy frais bi defee boo ñëwee nga def 20 francs crédit waaw je pense que internet gratuit ñoo confirmé mu dem yow mi nga xam ne nga bëgg transférer bonus noonu ngay def bonus Orange yow mi nga xam ne nga yor bonus noonu ngay def bu fekkee da ngaa yor connexion internet bëgg a transférer keneen fekk da ngaa yor mooy bëri yor nga 500 mots ba lu ko ëpp ba 5000 sax francs nga yor 5000 mots wala 1 giga ba lu ko ëpp daal moom nga bëgg a transférer kenn connexion internet noonu koy envoyé waaye nag il faut nga boole si frais yi nag 20 francs la doon moo xam bonus bi ngay transférer ba connexion internet bi ngay transfert kon ñu ngi leen jaajëfal baax a baax di la wax ngeen wéy di abonné suñu chaîne YouTube di Réseau Sénégal wala Sénégal Réseau asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jaa ngeen jëf. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement kon nag xam nga li nga war a def aimel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi.